بسم الله الرحمن الرحيم ييني عندك بسمله تي في تخاو تيم سي فاج سيني بغ بغ سي اي فيديو يو ام سولو ابوني لين سي سوني سين بي دي بسمله تي في بولين فاتي بس كولونس دو نوتيفيكاسيون بي غير جوت يينيني فيديو يو لين امال نجارين بسمله تي في سوني ييتي اياك نعبد واياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على السالمين بكي بسمة تي في نيو لين دي نيو دي لين زيارة لين نيانال جامع سوترة اك توفيق دي نيان سن بورمو بولي نيو دفال توفيق دفال نيو تايزير بكي تاي ممل نيو واتي نان اك يين تي إمسان ينغا خاني باخو نيكو اندجين غناو بي نيو لين نيو نيانال أشيخ محمد المنتقى sun borom yagal ko fi dool te wéral ko ñaanal sëriñ cheikh jëmb fall ak sëriñ cheikh ali moom cheikh mamadou bassir ak sëriñ cheikh kabir moom cheikh sayidina ali ak mboolem njabot gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di wax ni rek tey ji insha allahu taala ñi ngi baaxante ak yéen ci ay njëriñ yu ama am solo yoo xam ne bu ko mbokk mi lay bàyyi xel insha allah yàlla mën na ko defal suutara ci li muy wut dana ko am mu mel ni tey nag dañ leen indil lu ama am solo loo xam ne xëy na du ñàkk ñu bari daan nañ ko dégg waaye insha allahu taala am gi mu am njariñ ak baax gi baax ci doomu aadama mu tax ma bëgg ko indi baaxante ko génn insha allahu taala ana nooy def képp koo xam ne da nga am aajo bu la jaaxal lool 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 nga bëgg mu faju maa ngi lay ñaan nga tëju fi bërëb bu wér te laab gannaaw boo jàppoo ba sell ma sol yir yu set wécc insa allahu taala nga tàllal sa loxo ci gannaaw boo ñaanee insa allahu yàlla dan la fa jël aajo boobu ana nooy def da ngay jàpp ba sell tëju fi bërëb bu laab nga jël sa kurus def bismillahi rahmani rahim 787 bismillahi rahmani rahim 787 nga ñaan yàlla sa aajo boobu insa allahu taala dana faju 787 nag boo koy liggéey da ngay def 7 def juróom ñaar fukk def juróom ñetti fukk bokk doo ko def juróom ñett juróom ñaar téeméer yi kon 7 ngay def def 80 def 700 waaw juróom ñaar ngay def def juróom ñett fukk def juróom ñaar téeméer nga jàng ñaan gi nga xam ne moom nga mokkal ci basmala ñaanug bismillahi rahmani rahim gi soo ko mënee nga def ko insha allahu taala ñaan yàlla sa aajo aajo boobu dana faju ci kàttanu yàlla kon yow mi may déglu di ma seetaan ak foo mën a nekk maa ngi lay digal lii ndax aajo yi bari na lool te yépp dafa taj waaye nag képp koo xam ne sa aajo daal insha allahu taala bëgg nga suñu borom fajal la ko xasatan defal lii ma la wax 787 ci basmala ñu bari miin ko ci safasun muy lu wér a wér loo xam ne nit ñi xamuñu dëgg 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 li ci nekk jox naa ko ay nit yu bare bari seen aajo ngi faju insha allahu taala kon daal mbokk mi jëlal lii nga daqoog moom xool ba xam aajo bi lu mu rëy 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 mag ñi wax nañ ne xaju ci moom boo ko dóoree rek suñu borom subhanahu wa taala defal la bunt li nga bëggoon nga am ko kon daal mbokk mi 787 ci basmala njariñ la loo xam ne noonu naa dinaa leen ko indil baaxee leen ko li wàcc lillahi taala alkarim ngir ñu ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ngir seen aajo man di faju fu ñu nekk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seen mbokk la woon Basirou Cissé basmala soldaaru Cheikh Mamadou Bassir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf tabarakallah na ko ci basmala ey jege silma dey la lu soxal biir negu sëy ñaari way dencante yi nekk ci biir negu sëy jamono ju nekk ñuy xiirok ngaayo yaane mag maane la judul jeex yéen ñi seeni soxna dëkk ci xuloo coow guddi coow bëccëg di werante di mbiicoo ko xuloo ndem bëgg nga coow loolu fay kamaj jàmm dal di am ci biir kër gi dawal seeti Serigne Bassirou Cissé basmala mooy ki ci man dara saa yoo jëflante ak moom dal ne alhamdulilah lépp ci basmala jamono buy dox da ngeen di dox ànd ak moom démb weesu na li ci sun